asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante borom bi julli sangu sang yi ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di kontaan puisque tey moom vraiment suñu xol sedd na tey moom bég nañ lool ndax sonn si fi bu jógee sànq daal dafa def témoignage bu am solo ndax moom doomam moo amoon drépanocytose muy SS bi forme bi gën a graaw si drépano xale bi doom ji jigéen ñi nga xam ne vraiment daf ko sonaloon lool doon am ay crampe ay fourmillement di sonn vraiment triste nee na ma daal vraiment daawul sax génn tëdd rek lan la mais bi mu ñëwee daal ba ma jox ko garab gi ba mu jël ko weer nee na ma daal fan yi un changement positif la gis si xale bi daal nee na ma xel mi dafa dal mi ngi génn dem si moom di foyit daawu ko def di lekk ba léegi moom sax daf ko jaaxal ndax appétit bi mu ko jox fi mu nekk nii mosu ko am di capturer daawu ko def mu ne ma daal njaay mu ne ma daal li ma gëstuwul nii dal na sama xel de ndax ñun day foogoon nañu drépano ak li ma daj si fajum tubaab mi lépp ma am lii si diiru weer rek sama xel mën na dal ma ko ñu sant yàlla rek ñu sant yàlla waaye de ñun day vraiment loolu lañ doon ñaan xam nga dafa neex parce que nee naa ko bari nañu faj ñoo xamante ne man gisuma leen kon tey bu nit ñëwee wér ñëw toog wala mu am tan bu baax ndax drépano moom dama leen di wax ni toujours ni leen kenn mënu ko faj définitivement mais mën nañ si am tan ku am solo maa ngi fàttali ki ma njëkk a jox garabu drépano fii Dakar yàgg na boobu maa ngi temps yi laay sant jógee Fuuta di ñëw def émission delluwaat pendant les fêtes ak yooyu ba benn jour rek Ismaïla Diop invité woon ma la RTS si émission xel doy bi def naa sax su ma juumul kooku moo ko orienté woon fii xale ba du fa am crise chaque semaine mais bi ma ko joxee garab bi toog na 6 mois amul crise drépanocytose boobu kon nga xam ni drépano li may wax toujours rek garab ëpp daf si am taxawaay bu baax a baax li si garab ëpp mën naa ne beneen faj mënu ko si kon ñi ko am nañu dalal seen xel xam ne ni day ndimbal am na si côté boobu ñu sant ko yàlla bu baax drépano nee naa leen même bu dul wér mën na tane ba nit ki nga yaakaar leen dara jotu ko te it pareeguñ si nag ñu ngi si yokk ay gëstu ba léegi incha allah mais liñ amagul daal defar nañ jort ne daal bu yokkoo xel mën naa gën a dal kon di waxaat nit ñi rek ne lu mu leen mën a dal nañu rafet njort rek te xam ni yàlla denc na saafara kon ñu di gërëm ñëpp di leen wax ne aussi même ñi fi ñëwagul sax bu amee crise rek nañu jar gi ngeen gis ni rek jar boo tibbee benn nga bu loxo baaxal ko si litre ndox di ko jël par gannaaw kaas si baax na nebedaay bi dara gënu ko nebedaay soo jëlee kuddu bu ndaw rek bu dee xale la nga def si gannaaw kaas ndox bu tàng bàyyi mu set jox ko mu naan xaaju kuddu bu ndaw boo dee jël après 3 repas yi daf koy dimbali bu baax si drépano muy sungufu moringa di nebedaay bi dina ko dimbali wàññi coono yi mu doon am diisaay yaram bi métit bi mu doon am jox ko cawarte te jox ko appétit kon daal yàlla na yàlla dolli jàmm dolli tan dolli wér si en tout cas ñu ngi si gëstu yi te duñu mës a bàyyi tant que yàlla ñuy may kàttan ak wér ñaan leen na gudd fan ak wér suñu guddee fan wér di ngeen gudd fan wér incha allah rabbi mbokk yi jërëjëf